asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñuy dikk ak yéen ci xibaar yu yees bokk na ci kii di Ousmane Sonko di njiital Pastef rek gannaaw ba mu defee lu tolloog 100 jours foofee ca mairie bu Ziguinchor moom daal la mu njëkkee mooy daal di wàññi lii di prix wu timbre yi foofee ca mairie bu Ziguinchor jëlee ko ci 1400 francs indi ko ba ci 500 francs loolu nag daal di nekk lu neex loolu waa population bu Ziguinchor waaye rek moom yamu ca dafa daal di créer benn boîte daal di koy tuddee boîte des doléances nga xamante ni képp koo xamante ne dangaa dëkk foofee ca Ziguinchor am loolu naqari ca dëkk ba wala ca mairie ba nga daal di koy bind dugal ko foofu bu ko defee moom maire bi rek mu daal di mën a faj li nga xamante ni moo la naqari ca dëkk ba wala sax mu fajal sa bëgg-bëgg loolee la Ousmane Sonko def muy innovation boo xamante ni population ba bëgg nañ ca lool waaye rek yemu ca ba tey moom it dafa daal di accélérer liggéey ba nga xamante ni boo ñëwee dootoo fa perdre de temps pour am certificat de résidence da ngay ñëw rek ñu daal lay defal wala bokk extrait de naissance da ngay ñëw rek taxaw ñuy defaral la boo noppee daal di jël say kayit daal di dem loolu nag waa population bu Ziguinchor ñoo ko xamle mu nekk nouvelle boo xam ñoom bëgg nañ ci lool waaye it ñu gis ko moom Ousmane Sonko tey mu tàmbaliwaat beneen liggéey foofee ca Ziguinchor daal di ñeel li nga xamante ni mooy élargissement wu artère dëkk bi maanaam fépp foo xam dafa am yoon wala ay tali mu tàmbali di ko xàll daal bu ko defee dëkk bi gën a am accessibilité waaye rek dina tax tamit li nga xamante ni mooy canalisation yi ñu mën cee taxaw bu baax a baax ba nga xamante ni ndox mi bu fu ñëwee du fa taa wala muy am ay inondation leneen lu yées ci xibaar yi mi ngi ñeel activiste bi di Mollah Morgun moom daal dafa mer ba daal di photo gannaaw ba mu gisee lii di ay vidéo Adji Sarr moom Adji Raby Sarr daal dafa def benn vidéo doon ci Snap di wane ni daal moom fi mu ne nii daal mi ngi xàppi moom daal amul benn stress loolu nag daal di merloo Mollah Morgun mu daal di xamle nag kii di Adji Sarr ñii di ay famille yi nga xamante ni ñooy victime 14 mois yi dañ ko war a porter ndax bokk gi mu bokk ci complot bi nga xamante ni moo indi faatu ñooñee waaye it ngir CPI daal di mën a élucider mbir mi ba mu gën a leer ndax jàpp na ni moom du dëgg du yoon koo xamante ni fi mu ne nii yaa ngi nekk devant la justice ci benn mbir boo xam dafa sérieux ñu war koo juger nga war a nekk xaar li nga xamante ni mooy juge bi daal di génn nga génn mel ni kuy ñaawal nit ñi moom Mollah Morgun loolu la xam le ci page am daal di mer bay futu moom daal dem na ba toftal ca daal ne lii daal ay caaxaan kese la ab farce la maanaam dara teguwu ci ndax bu doon ci réew yu sérieux yi la kii di Adji Raby Sarr heure bii kenn waxatu ko jàpp nañ ko daal di koy tëj ca kaso ba moom daal Mollah Morgun loolu la xamle ci page am bi toftal na ca it ne Sénégal du réewu justice ndax foofu daal ku fi faatu daal yaa perte waaye daal kenn du la toppatoo wala boog justice bi du def liggéeyam ca na mu waree. leneen lu fi rotee ci xibaar yi mi ngi ñeel lii di la coalition Yewwi Askan Wi ñoom daal dañoo boole seen ay doole ak waa Wallu Sénégal ngir daal mën a bokk ci jogante yooyee ñeel législative yi mu daal di nekk lu bett ñu bari waaye rek ñu xam leen ni affaire bi alliance stratégique la ndax nag liñ ci jublu woon mooy daal di gën a am doole fële ci assemblée ba nga xamante ni dañ mën a imposer lii di cohabitation kooku di président Macky Sall foofee ci assemblée ba maanaam ñoom ñu am fa doole ba nga xamante ne tey bépp loi boo xamante ne bëgg na koo tracer moom président Macky Sall ñoom dinañ mën a taxaw opposé aussi bu fekkee ne du njëriñu Sénégal waaye nag contrairement ak li ñu bëri jàppoon ni daal Ousmane Sonko mooy nekk tête de liste nationale ba ñoom leeral nañ ne bu baax ne Abdoulaye Wade mooy seen tête de liste nationale et que Ousmane Sonko moo jiite Yewwi Askan Wi waaye rek ñoom fi ñu boole seen ay doole mooy di lu jëm ci département yi loolu nag ñu ngi ko daal di répartir comme suit sur 46 départements rek ñii di Yewwi Askan Wi dañoo daal di am 34 département yoo xamante ni ñoom ñoo fay proposer seen ay liste ñii di Wallu Sénégal ci li ñuy jël yi nga xamante ni ñoo des bu ko defee rek ñoom ñu gën a mën a am doole ci élection yi ñu jëm ci département yi ndax foofee raw gàddu la ku jiitu rek yow yaay gagné ñiy fàttali ne rek élection yooyee mi ngi war a am le 31 juillet prochain balaa boobu nag dees ñuy tànn fii ak 48 heures ñen ñoo ciy bokk ak ñen ñoo ci dul bokk